rafetlu tamit vraiment seen liggéey ndaxte am na solo lool te waa Dak Médina moom vraiment saa bu Modou Gningue jógee rek jóg nañ kon vraiment côté boobu dañ leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bu rafet bu am solo bii. wax nag kan mooy Modou Gningue xam naa dañuy jéem rek mais pour wax Modou Gningue dëgg du yomb waaw ndax doon na koo xam ni vraiment bu dee defal doomu aadama rek defal na leen bu dee tamit waxal doomu aadama waxal na ko bu dee demal doomu aadama defal na ko kon gëm naa ne tey buñ ko fayee buram vraiment dina en tout cas daal kon dina mel noo xam ni vraiment dina kawe njooto quoi.
mouvement Teranga moom dafa jàpp ne moom mooy xewle parce que xew bi yëpp même boo leen déggee annonce bi mouvement Teranga rek ngeen di dégg kon tey dañuy naan ñun waa mouvement Teranga ñun ñoo xewle du Modou Gningue moo xewle looloo tax tey ñu ne bés bi dañ koy taxawu semaine bi yëpp vraiment ñoo ngi ci parce que mun naa ne sax weer wi yëpp depuis bu ñu jàppee date bi ci lañ ci nekk duñ nelaw guddi duñ nelaw bëccëg muy suñu idée ndax boo amee loo xam ne sa actualité bopp la vraiment da nga ciy def sa kéemtu lay kattan looloo tax nag ñu taxawu ko nii tey vraiment lii ñoom ñoo ko indi te xeeb ko lool te jigéenu mouvement Teranga yi vraiment ñoo taxawu taxawaay boobu ci premier vice président di Tata Ndiolé ak président cellule des femmes di Tata Ndiangu ñu doon nag ay jigéen ñoo xam ne vraiment jigéen ñu mën góor lañ. Modou sama rakk la sama xarit la sama président la bu paasee mouvement Teranga relation bi dafa rafet ba pare parce que nee naa leen mouvement Teranga moo fi dugaloon pour liggéeyal Ngoundiane mais léegi dafa raw loolu léegi mbokk bi dafa dugg. amatul kenn koo xamante ne war na mën a xewle si ñun keneen ki toog parce que mouvement Teranga léegi mbokk la mbokk bu bëri def ci feeñ Modou nekk xale boo xamante ne xale bu yaru la du def te laajul kenn du dem ak xalaatu boppam mouvement Teranga nekk na mouvement boo xamante ne amul nii laa toll amul nee laa toll noo mënti toll rek dañ lay déglu ñoom fu yaakaar nañ ne fu idée bu rafet mën a génnee wala idée bu baax mën a génnee rek pour jëriñ Ngoundiane rek kooku nu mu mënti toll rek ñun dañuy déglu kooku waaw noonu. bis bi ñu ngi jóg pour taxawu ko ndax bés bi ñun moom moomu ko tey ñun ñoo ko moom surtout ñun jigéenu cellule des femmes en tant que vice-présidente bu mouvement Teranga di doole président cellule des femmes tey ndax moom dafa taxaw tamit taxawaay bu rafet bi xew bi ñëwee dañoo jël Modou ak jabaram ñu génnee ci groupe bi. waaw pour defar li ñuy defar préparer ndax ñun ñoo moom xew bi ñoo ko war a defar ndax Modou jaral nañu lu nekk xew bi ñun ñoo ko moom waa Cangaay moomuñu ko. bésu Modou Gningue su ma déplacé wul dinañ ko ay mbokkam sax dinañ laaj lu tax góor a ñëwul marqué les turpitudes les turbulences politiques dara mënta dugg sama diggante ak moom il sera toujours man nee na man maay idolam kon mënuma koo fay. Et Modou m'a toujours défendu. Dans les moments les plus chauds, la ma doon défendre. Toujours. Kon nag suñu demee ba tey ñun ñëpp jeexal nañu soo demee bay la soixantaine nga koy passé xam nga ne kii nga te Modou Ngoundiane am na ci moom yaakaar te nag comme fu mu waxee ne diw moo ma jàngal wax na ko léegi. Donc kooku aussi c'est un honneur pour moi xëy na je l'ai toujours soutenu mais j'ai soutenu tant d'autres ni ma leen soutenir ma noonu Modou mais ils ne sont pas reconnaissants et c'est plus d'une centaine et Modou fait des rares cas yoo xam ne fu mu wax sama tur te mënoon na wax leneen te su waxoon leneen it du ma ko mere kon maa ngi koy sant bu baax di sant ay bokkam vraiment di leen sant aussi parce que xam naa seen relation ak Dak Médina wante ji leen jaale aussi xam Top Gningue vraiment bés bi waroon na cee teew wante gis nga li yàlla def rek. barki démb jooy na ko nee na ma bisu Modou Gningue bi ma tàdd rek moo ma gën a mel. wallaay man ci moom la ci booba ba léegi mënuma koo teg bët parce que sama xol mënu ko vraiment maa ngi leen di sant bu baax di la sant yow mi nga xam ne aussi lu Ngoundiane xewle yaa nga ca kon ñu ngi leen di sant ñii nga xam ne ñooy gan jóge ba Djilass ñii jóge ba Tamba ñii jóge ba Missira vraiment su amul woon it dañuy naa Modou ana ñooñu mais comme ñëw nañu xam nañ ne ñii Modou mi ni mu nekk fii noonu la nekk fële. neex a jiital parce que tamit jiitu nañ xale yi wante nag ñu ngi leen di tette di leen won yoon di leen won loo xam ne à chaque fois vraiment mbégte ak kontaante lañ ciy am te tamit ànd bi gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax. kon daal waa mouvement Teranga bu ma la déggee lépp lu fi ndox naan lépp seen loxo la.
waaw foofu dañoo ne maanaam mouvement Teranga buñ sañoon gan bépp gan boo xam ne même da nga bokk da nga nekk membre mouvement Teranga wala nga nekk membre feneen ñëw ci xew bi rek bëgguñu nga xiif bëgguñu nga mar loolu tax tamit ñu def seen kéemtalaay kattan génne seeni moyens vraiment def lii nga xamante ne mooy lu mel ni wàllu lekk ak naan ak lépp luy berndeel laal